asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki del soo nañ seen émission bi ñu tudde yittewoo màggal gi ñu ci waxtaane jaar-jaari Sëriñ Tuubaa sukkandikoo ko ci téereb Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang te ñu ngi tolloon fii sëriñ bi di waxee ay yasaminillahu hinda jiwali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali inna lasi maxaaliqa a jiwali lahu nidaa i muxinan bi yaawali billahi faaraqtu nasaara jéewali wa xayrihi qatan bila tanaawuli dane bi ma woowee yàlla fa jeewal la naaguloo iblis ci man moo taxit ma tàqale kook nasaraan yi fa jeewal ak feneen te jëlu may ngàndaay ca ndar it ca la waxee lii nafaali xayrillaahu qablu fi ndari bi ahli badrinil usudi kadari ilan nabi wajaatu xablu fi ndari maxat kafaaniyel hidaakal kadari dani fandar la ma yàlla dàqale lépp luy nax-nax ci barke bi ahlu badar jàmbar ya foofa it laa ñaane yàlla ba mu fegal ma noon yi ni mu fegale nax-nax yi ak lépp loo xam ne lor la ak i diis bokk na ci yu ñaaw yo ñu ko njëkk woon fa ndar nag dañ ko tàbbal fi bërëb ci bërëb lañ ko tàbbal moom rek mu nekk fa ba noppi ñu daal di fay yebal gaynde nag njëloon koo xam ne dañ koo xiifal ngir bëggoon rek mu def ci sëñ bi lu ñaaw waaye gaynde gi bi mu ñëwee dafa waaf ci wetam mel na am xar moo xam ne dafa nekk ci wetu boromam boo xam ne da koo miin moo tax mu ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intalxahul usdu fi ajaamiha talani ko yonante bi doon ndimbalam bu daje woon ak gaynde ci ab àll yit gaynde ga day nooy moo daal di waxaat ne fustu bi axdi samanin laa taksudu silxatuhu waliya laanal asadu samam njaay lëmbut jot naa ci njëgam te gaynde ga it noon na fi sama kanam nooy na nepp fi sama kanam moo daal di waxaat ca ndakaaru ne nafaali xayrillaahu fi ndakaaru kulla adal li jarruhul makaaru lil muntaxa wajantu fi ndakaaru madhan bihi faaraxanil makkaaru tansilu man minni lahul adkaaru mahal ladhi waqaxa fi ndakaaru yàlla dàqal na ma fa ndakaaru wépp lor bu ma iblis di jéema def wépp lor boo xam ne iblis da koy jéema teg ci sama kaw rek sun borom dàqal na ma loolu tagg naa fa it yonent bi tàgguwu tax iblis tàggoog man la xewoon foofu it mu ni la fa xewoon it alxuraan moo ko far teggil ma ko bokk na ci yu ñaaw yooyu ñu ko fa njëkk a def foofee ca ndakaaru doon koo jël tàbbal ko ci néeg boo xam ne néeg bu lëndëm la bu tilim te doon it néeg bu xataxat moo tax mu wax ni ida zakartu dhalika al mabita wa salika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba anil maahi mel na ni nag am nañuy bind wa dhalika al amira wa sabuta am nañuy bind lool dani saa suma fàttali ko fanaan moomee nga xam ne fanaan naa ko ca Ndakaaru ak njiit loolu nga xam ni moo digaloon ñu tëj ma fa mu ni saa yu ma fàttalikoo loolu maanaam dafa wax ni saa su ma fàttalikoo fanaan moom nga xam ne fanaan naa ko ca Ndakaaru ak njiit li nga xam ni moo digle woon ñu tëj ko fa nga xam nga daa am koo xam ni moo leen jox ndigal ngir ñu jëfe loolu mu ni saa su ma fàttalikoo loolu rek sama xel dem ci jël ngànnaay ngir jihaar ak ñoom waaye yàlla moo ma aar fegal ma noonu boole woon nañ ko it aku nag kon bokk na ci yu ñaaw ya nga xam ni moom lañ ko teg jula noon aw nag wu soxor daat koy xiirtal ci sëñ bi boole kook sëriñ bi ci menn mbedd moo xam ne mbedd mu xat la waaye nag wi dafa daw ba jub ko rek bi mu ñëwee dafa mel ni koo xam ne
dañ ko saxali laaf ndax bi mu ñëwee ba jub ko rek dafa tëb dal ci kanamam di wëy boobu sëriñ bi geesu ko nag wi laalu ko fenn waaw sëriñ bi comme li ma waxoon xoolut nag wi waaye nag wi laalu ko fenn sëriñ bi dafa tudd yàlla continué waat ci ab doxam yàqulu ko la mu nekkoon mu ne lii ma wax boo seetee ji sa aw sakur alxatu fii jawaabi Abdul Latif danga ko ci fekk mu waxaale ci ni nag ba mu koy wut si dafa mel ni dañ koo saxali laaf rek moom laa waxoon sànq dafa mel ni koo xam dañ koo saxali laaf rek mu mel ni ku naaw ba tiim ko yo talax-laxi di wëy kon loolu bokkoon na ci xar baaxi sëriñ bi nga xam ne suñu boroom defal na ko biir gaal ga itam ci la waxoon ni allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina lil muntaxa wajahtu fi safina qablu sana yaxludu fil madina subhaana man li jaada bi safina bi xidmati li saaxibil madina mu ne ca gaal ga la ma yàlla xamale ni maay liggéeykatub yonent bi nee na ca gaal ga la ko sunu boroom xamale loolu waaw ci gaal ga la ma yàlla xamale ni liggéeykatub yonent bi la foofu it la tagge yonent bi tagg wuy sax di ko fekk fu mu nekk bokk na ci yaxew ci biir gaal ga ba muy dem dañu ko tàbbaloon ci néeg bu neexe jaamu yàlla neexee liggéeyal yonent bi waa gaal ga ñëw fa génne ko yóbbu ko ci bërëb yu bari ngelaw ma noppi doon bërëb boo xam ne ndox ma day sedd lool ba ma ne fa bind nga xam ne liñ ci yubbil mooy yu bari rek ñu xañ ko fa sëñ bi ba nga xam ne foofa bërëb ba ndox ma daa doon ndox mu sedd nga xam ne bind fa du yomb noonu rek gaal gi daal di paan waaw bi gaal gi paane nag daal di jekki-jekki taxaw dematul ñu jéem yëf yi daal di të ñu delloo sëriñ bi ci néeg ba mu nekkoon gaal gi jagaat mel na meloon daal di tàmbaliwaat di dox kon loolu itam ba tey lu kiimaane la waaw bokk na ci xeeti kiimaan yooyu fa xew muy julli gi mu julli woon ca ndox ma comme ni nu ko xamee rek sëriñ bi moom musula tooñ moroomam musula tooñ boroomam moo tax ba mu bëggee julli ñu ni ko boo jullee ci sunu gaal tooñ ñu te boo julliwutu tooñ sa borom loolu lu yéeme la nga xam ne loolu lépp rek yun jublu la ñoom mu tàmbali nag jàpp ñu tàmbali di ko la jël mu fab der ba sànni ko ca ndox ma ca peelu ca kaw der ba taxaw ci kawam julli ba mu sëlmalee mu del siwaat ca gaal ga mu mel ni kon loolu lay junju ba mu naan xalimatil aadaawu hindal muxrixaat bi annani xabdu munilil xaarixaat akramanil akramu hindal muxrixaat bi xeyri maknin bil muna wal xaarixaat ilaya xaadallahu hindal murhibaat xabdan xadiman darajaatin wa hibaat ibadati hindal jiwaaril munsaat saarat xayaati an jamihi sayiat madaliyal anwaara hinda zulumaat wa zalimina man kafaani sadamat waaye bind yi nag léeg-léeg day xaw a fulu ñàkk leer
xam naa luñ ci xaw a taxaw la ñu juum ko ci rek ñu jéggal ñu ko ñu yemale ko foofu ba léegi incha allah.